la Senactu 44.com. jërë ngeen jëf mbokk yi nga xamante ne si yéen a ngi ñuy teewlu ci seen actu ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax gis ngeen suñu premier numéro ña nga woon Pikine gis ngeen kenn ku ci nekk ni mu waxee ak xalaatam tey nag ba tey sori wuñ Pikine waaye yaakaar naa ni ba tey ñu ngi côté yooyu daal ba tey ñu fekk fi ak benn xale bu jigéen boo xamante ne si tubaarikàlla mën nañ ko woowee jigéen ju mën góor nekk koo xamante ni si sénégalais yi ñu ngi koy commencé bàyyi xel bu baax a baax dama koy bàyyi mu nuyoo ak sénégalais yi ñu doog a dugg ak moom ci waxtaan maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay. mbaa yaa ngi si jàmm. maa ngi si jàmm bu baax. sa suba baax na de. merci. ayca léegi yow ñu am benn match boo xamante ni si romb nañ ko mu ngi suñu diggante ak Gambie buñ ci jàllee nag da am beneen match bu ñu dëgmal mu di ci suñu diggante ak ñi nga xamante ni si moo di Cameroun tey bu ma la loolu laaj ci suñu diggante match ak Cameroun naka nga gisee Cameroun ak Sénégal jamono bii. waaw ñun moom xam nga ay sénégalais lañ te joueurs yi macha allah ay xale lañ te jàmbaar lañ duñ def lu du supporter leen nekk seen ginnaaw. voilà di wax ne di ñaan yàlla Sénégal jël ndam li. Inch'Allah parce que comme Sénégal la ñu am moom. comme ñoo ko bokk. ñi ñaan Sénégal yëpp am jàmm. am ndam aussi. ayca mu ngi noonu jour yi nag gis nga suñu match bi jàll Salif Diao ni nga xamante ne si noonu la def ci match bi football na match bu rëy ci suñu diggante ak Gambie ak ki nga xamante ne si moo di Ferdinand Coly ñoom ñaar ñu joué ay match yu doy waar yoo xamante ne si kenn ku ci nekk dañ leen a jox bopp Aliou Cissé tàccu leen bu baax a baax tey ñoom ñaar boo amee loo doon wax ak Salif Diao ak ki nga xamante ne si moo di Ferdinand Coly loo leen di wax ci suñu match bi nga xamante ne si ci lañu jëm ak ki nga xam ne moo di Cameroun. waaw ñu gën a farlu rek gën a góorgóorlu fexe ba indi ndam li daal. Inch'Allah parce que ñun ndam la ñu soxla. ñun Sénégal ndam la ñu soxla ñun xamuñu defet ndam rek la ñu xam. léegi yow lan ngay wax Ferdinand Coly lan nga ko mën a wax parce que jamono bi moom moo nekk koo xamante ne si ñu ngi koy bàyyi xel ci réew mi bu baax a baax ngir mu indil ñu coupe bi mook Sadio Mané. waaw mu def lépp lu mu mën. lépp lu mu mën na ko def. pour indil ñu ndam li. loolu daal laa koy wax. na gën a góorgóorlu gën a ñaaxaat. ok xam nga yaa ma gën a xam. d'accord léegi même Salif Diao moom it gis nañ ko ci milieu bi mi ngi ciy def lu am solo parce que xam naa que ni donte jigéen nga yaa ngi suivre bu baax a baax actualité yaa ngi koy suivre bu baax a baax léegi Salif Diao moom it mi ngi ci milieu bi di ci def lu doy waar di centre bali di ko jox ñoom Sadio Mané ak ñoom Kalidou Koulibaly ak ñoom Ferdinand Coly waaw moom loo koy wax moom Salif Diao. moom jàmbaar la moom wax dëgg fa yàlla moom amuñu leen luñ koy wax lu dul mu gën a góorgóorlu rek voilà. ayca merci beaucoup ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm. ok merci. merci beaucoup kontaan naa. maa la gën a ko. ayca mu ngi noonu comme ni ngeen ko gisee ni ñu waxtaanee ak xale bu jigéen bi dañuy dem waxtaanee ak keneen koo xamante ne si moom it mu ngi ci biir réew mi di suivre li nga xamante ne si moo di match ñu gisal suñu grand boo xamante ne si moom it mu ngi nii toog xam naa ni ñàkkul ni match yi lay bàyyi xel ak yooyu noonu grand maa ngi lay ziar. waaw maa ngi lay ziar grand bu baax. baa yaa ngi am jàmm. waaw ñu ngi sant yàlla bu baax. ayca seetaan nga suñu diggante ak ki nga xamante ne si moo di Gambie. ñu génn ci am nañu beneen match boo xamante ne si ci la ñu jëm mu di suñu diggante ak Cameroun tey booy doon conseil ki nga xamante ne si moo di Aliou Cissé ci suñu diggante ak Cameroun lan nga koy wax. waaw Aliou Cissé dañ koy wax ni ndax tey dafa nekk match boo xam match bu mu war a jëlee la revanche la 2 fois ci moom. ndax dafa nekk joueur Cameroun gagné ko mu dina nekk entraîneur Cameroun gagné ko kon tey mu war a nekk revanche boo xam ne nii dafa war a pare sur tous les plans. mental physique. tout lépp mu pare ndax dama war a dem jëli sama ndam ndax football la nag quoi mais ku ci nekk da nga war ni xam ni ñun Cameroun daf ñu yoral bor to def nañ leen ku la yoral bor daf la war a fay surtout ci en matière de sport ndax tey doo ma gagné ma nekk joueur nga gagné ma nekk entraîneur nga gagné ma li may def mooy lan dama taxawaay boo xam tey dama ñëw pour gagné nit nag soo bëggee fay ko sa bor dafa am nooy taxawee dafa am nooy doxee quoi en fait ndax football la te ñu ñëpp ay sénégalais lañ di wax ñaaxaat jour yëpp di wax ni yàlla leen yàlla may wér ak kattan ak mental bu baax surtout mental ndax dañuy wax ni match de poule ay calcul la. ndax fu mu toll ganjël bu ñu fa tolloo nag ku nekk dafa am benn fugg booy indi. mais match de poule la dañuy demee suñuy calcul. Cameroun nag moom daf ñu yoral bor te daf ñu koy delloo. ni ñu gëm ni ñun Sénégal yëpp nañu jàpp. muy mag muy ndaw di góor di jigéen. ñu xam ne dañoo war a dem wuti ndam. te yàlla nañu yàlla may ndam. ndam li jig ñu. comme ni ñu jigee 2023. équipe bi di monter en puissance ñëpp jàpp. kenn bañ a dox gauche wala droite ñëpp jël xale yi jox leen bopp xam ne ñu ngi seen ginnaaw quoi en fait. mais tey comme Aliou Cissé mi ngi lay seetaan ak jour yi tey moom boo ko doon conseil lan nga koy wax moom bu fekkoon jël na la teg la ci wetam. ah mais li ñu koy wax mooy que ne tey dañu xool li nga xam ne nii moom méngoog li Sénégalais soxla. ñu def ko ndax Aliou tamit nit la
ndax tey jii coach la joueur la football na jaar na ci ay club ñëw nekk équipe nationale yor entraîneur équipe nationale kon li ñu koy conseil mooy lan mooy que ñun dañ koy may benn coup de main ndax tey xalaat du doy ndax xalaat tey jii kenn xale bu ndaw sax mën a toog fee xalaat loo xam ne Aliou Cissé di ko xalaat Aliou Cissé tamit des fois tamit nañ ko bàyyi mu ànd ak conscient tranquille am ndax joueurs yi tamit nekkuñu ay joueurs yoo xam ne dañ leen dem for leen ci mbedd bi indi leen Aliou Cissé tamit nekkul quelqu'un boo xam ne dañ ko dem for ci mbedd bi indi ko ci Sénégalais la comme tout le monde joueurs yi tamit Sénégalais lañ comme tout comme ñëpp kon nañu jàpp ne Aliou Cissé nañ ko may temps mu liggéey mi ngi liggéey nag ndax li mu am 2023 bu ñu ko amee 2024 mun nañu wax ni ça va aller quoi ndax yóbbu nañ qualification coupe du monde 2 fois kon nag dañ koy def dañ koy gën a may coup de main bu gën a jàpp gën ko wax ni Aliou affaire bi lii la te mu nangoo tamit di déglu gars yi ndax équipe bi am na ñoo xam ñu ngi ci biti waaw am nañ xalaat bu rafet parce que dégg naa du déglu daal waaw day déglu quoi ndax boo dee déglu dina déglu sax mais des fois am na ñoo xam du leen nangoo déglu mais Sénégal boo bëggee déglu ñëpp dafay metti mais am na Aliou Cissé am na staff am na ñu ko jege comme ku mel ne ay Lamine Diatta ay Pape Thiaw ay El Hadj Diouf ay ancien international même bu nekkul entraîneur sax am na coach yoo xam ñi ngi Sénégal fii mu di leen laaj seen conseil ndax Sénégal ñun ñëpp ñoo ko bokk tey coupe bi bu ñëwee fii du Aliou Cissé moo ko moom du Sadio Mané moo ko moom du kenn moo ko moom tous les Sénégal ñoo ko moom même boo génnee dem à l'extérieur dañoo Sénégal moo jël coupe bi kon loolu neex na quoi loolu lañ koy am merci beaucoup kaddu yi leer na ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm merci beaucoup waaw di leen ñaanal yéen tamit yàlla dëgëral leen ay ndaw ngeen yéen a ngi ci yoon bi yàlla taxaw leen yàlla sàmm leen sàmm seen njaboot sàmm njabootu jullit yëpp yàlla defal ñu tawfeex ak taysiir yàlla may ñu jàmmi àdduna ak àllaaxira teraanga àdduna ak àllaaxira mucc ak mucc le Sénégal yàlla na fi yàlla def ndam ci darajay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam amiin ayca merci beaucoup maa ngi lay siyaar waaw doolu siyaar bu baax a baax mbaa yaa ngi si jàmm waaw ñu ngi sant bu baax ayca ñi ngi gis la ngay préparé li nga xamante ne si moo di coupe d'Afrique bi suñu gaynde yi dem foofu ca Côte d'Ivoire ngir jëli li nga xam ne moo di coupe bi indiwaat ko ci réew mi tey boo la doon wax ñoom lan nga leen di wax Sénégalais yi waaw di leen ñaax rek waaw di leen ñaanal yàlla ñu dem ak jàmm ñëw ak jàmm indi ndam li si jàmm comme niñ ko defee woon rek waaw di ñaan suñu borom mayaat ñu ko ci barki Seydina Mohamed mi ngi noonu mais lépp loo gis nag am na ci faute tey faute sénégalais yi tey boo ko doon wax ñoom lan nga leen di wax faute sénégalais yi pour ci équipe bi wala équipe bi waaw équipe bi man wax dëgg yàlla gisuma ci faute ah gisoo ci faute non Aliou Cissé tey boo ko doon amoo loo koy conseillé tey boo ko doon conseillé ci suñu match yi ñu jëm non Aliou Cissé aw ma lu ma koy conseillé xam nga lan la def na résultat indi ñu coupe d'Afrique lu mësul am mi ngi ñu di demaat nañ ñaan yàlla mu jaar fa mu jaaroon rek mu jaar fa mu jaaroon kese amul dara loo koy wax dëgg yàlla ku la indil ndam moom kooku amatoo loo koy critiquer amul lenn loo ko mën a ñaaxaatee lenn man de Aliou Cissé xam nga lan laa koy ñaanal yàlla jaaral la ko fa mu jaaroon mu indiwaat coupe bi ndax aw ma dara lu ma koy critiquer ndax def na résultat léegi nag dañ koy avancer rek na ko demal waaw ndax sa xelu bopp bi nga def ba indi ko doxalaatal noonu rek indiwaat ko waaw loolu daal nga ko mën a wax loolu kese laa ko mën a wax kon baax na incha allah ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm waaye jërëjëf nee naa leen ba tey damay daal di jël sama dernier personne boo xamante ne si mooy tëj deuxième numéro bu ko defee damay daal di ñëw nii daal di dugg fii xool kan laa fii fekk maa ngi fekk mais Dizo mon ami comment vas-tu ouais bien mbaa yaa ngi si jàmm ça va bien maa ngi la fekk ngay seetaan match mais ni ma la gisee tu es sénégalais non je suis ivoirien tey la waxtaan bi di ne non attends parce que moi je suis sénégalais parce que c'est toi lan nga ni je suis ivoirien te yow naka nga gisee tey sa équipe mu di Côte d'Ivoire avant may ñëw ci Sénégal avant may ñëw ci Sénégal may wax ci Sénégal Côte d'Ivoire quoi non mais Côte d'Ivoire dina dem final yow Côte d'Ivoire dina dem final yow moo kii waxu suba reer rek lay wax instant Côte d'Ivoire dina dem final léegi Sénégal may gisee mooy Côte d'Ivoire ak Sénégal ki final bi quoi Côte d'Ivoire Sénégal bien sûr mais Égypte c'est prêt non Égypte xam nga Égypte moom léegi moom seen équipe yi dafa màgget tuuti quoi voilà dafa màgget tuuti donc instant bi moom équipe bu bees bi ñoo waroon dem final quoi loolu la waaw mais fi mu ne nii yaa ngi pare non pare na sax pare na bu baax sax kon direction Côte d'Ivoire non direction Côte d'Ivoire inshallah inshallah ayca mu ngi noonu kontaan bu baax a baax gis ngeen nee naa leen nii rek lay demee man ak yéen saa su nekk gis ngeen nee naa leen suñu deuxième numéro nii la woon man ak yéen nee naa leen dara du yomb ci kan bi incha allahu rabbi di leen jox dig daje ba beneen yoon ci suñu troisième numéro ci beneen yoonu kan incha allahu rabbi Sirlasinati 44.com